tey ci vidéo bii dañuy leeral ñaari leçon ci leçon yu Robert jàngee ci Père Riche. Première leçon bi mooy nan ngay créer sa liggéeyu bopp. Ginnaaw bi ñu la waxee ni mënoo nekk riche boo amul sa liggéeyu bopp. Deuxième leçon bi mooy riche yi dañuy créer ay yoon yu leen di may xaalis. Nan ngay def ba créer yoon bu lay may xaalis yow it. ñoo ngi ci suñ 4e vidéo ci livre bi ñuy wax Père riche père pauvre. ki ko bind tudd Robert Kiyosaki. balaa ñu ciy ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. 3e leçon bi mooy xalaatal ci sa liggéeyu bopp. waxoon nan la ci leçon bii passé nan la nit ñi di liggéeyalee ñeneen ñi. moo xam chef d'entreprise lañuy liggéeyal wala état lañuy liggéeyal. waxoon nan la ni ñooñu en réalité ñi ñuy liggéeyal leen gën a jariñ ka seen bopp. Robert nee na Père riche dañu daan soññ bu baax ci ñuy xalaat ci suñu liggéeyu bopp. loolu mooy 3e secret ci secret riche. ñëpp ñuy souffrir ci wàllu xaalis mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey seen ngir gi dund ngir keneen. bu ñu demee ba mënatuñ liggéey duñu yore dara lu dul seen loxoy kese. Robert dañuy indil fii beneen dessin boo xam ni conseil lay doon. surtout ci ñuy liggéeyal keneen te bëgg a am seen liggéeyu bopp. nee na bu fekkee da ngay liggéeyal état wala keneen nga xam ne yow salaire bi ngay jot kese nga am ci revenu. bu boobaa da ngay jël ci sa salaire dugal ci sa projet te mooy actif bi foofu. bu ko defee xaalis day jugewaat ci sa projet duggaat ci sa revenu. te du tee nga mën a continuer di liggéey ci sa fonction. Robert nee na suñu école yi dañuy préparer xale yi ngir ñu am liggéey bu baax ci compétence ñu jàngee ci école bi. looloo tax seen àdduna yépp di tegu ci salaire. lu ñuy gën di développer seen compétence yooyu nag di gën a nekk professionnel ci seen domaine. looloo leen di yombalal ñu am liggéey pour xaalis. dafa am différence bu rëy nag entre métier nit ki ak liggéeyam. Robert nee na bëri na lu may laaj nit ñi lan mooy seen liggéey. ñu may tontu mbir yu mel ni banquier mooy sama liggéey. bu ma leen di laaj ndax ñoo moom banque boobu. dañ naan ma déedéet dañ fay liggéey noonu kese. nga gis ni ci misaal bii dañuy jaawale seen métier ak seen liggéey. seen métier mooy banquier waaye terewul ñu soxla seen liggéeyu bopp. seen liggéeyu bopp mën na doon bay mën na doon sàmm mën na doon leneen. li mu bëgg a wax rek mooy sa liggéey mooy li nga moomal sa bopp. problème bi nekk ci jàng nag mooy li ci ëpp ku nekk li nga jàng ngay doon. bu dee mécanique ngay jàng mécanicien ngay doon. bu dee loi ngay jàng avocat ngay doon wala juge wala yu mel noonu. bu dee togg ngay jàng chef cuisinier ngay doon. problème bi nekk ci liggéey ci li nga jàng moo ñëpp ci nit ñi da leen di fàttaloo seen liggéeyu bopp. dootuñu bëgg a liggéey benn liggéey bu dul boobu. loolooy tax ñuy dépasser seen dund gi yépp ci liggéeyal keneen ngir def ko moom mu nekk riche. nit ki bu bëggee am sécurité financière day soxla xalaat ci liggéeyu boppam. sa liggéeyu bopp mooy li indi revenu bi jugee ci say actif. pas revenu bi jugee ci sa salaire. comme liñ la waxoon ci leçon bi passé. secret bi mi ngi ci xam actif ak passif dajale ay actif. riche yi dañuy concentré wu ci seeni actif ñeneen ñi di concentré wu ci seeni salaire. moo tax ngay dégg ñuy wax ni damaa soxla augmentation ci sama salaire. wala buñ ma yokkaloon sama salaire wala damay formé jiwuwaat pour ma am fonction bu gën a baax. wala damay yokk heure yi may liggéey wala damay wut ñaari liggéey. wala damay bàyyi liggéey bi ma doon liggéey ndax gis naa beneen liggéey bu ko gën. li ñuy wax yenu na maanaam mënees na koo comprendre. waaye boo ko xoolaatee da ngay gis ni ñuy wax lii xalaatuñ sax seen liggéeyu bopp. xalaat yi yépp mu ngi tegu ci seen salaire. mënoo dimbali nit ki nag pour mu àgg ci sécurité financière. lu dul ni day jël xaalis ci li muy gagné di ko dugal ci ay actif. amul benn conseil bu la nit mën a jox pour nekk riche bu gën boobu. li tax pauvre ak ñi nekk ci diggante bi di tënk seen bopp ci wàllu xaalis. mooy ñàkk gi ñàkk xam wala ñàkk jëfe règle bi pour démarrer. bu ko defee da ngay gis ni dañuy dépendre ci seen emploi du ñëwee jël benn risque. te xamuñu ni loolu mooy risque bi gën a mag. bu benn société nekkee ci ay problème wàññi ay employés ñu bëri ci ñun wàññi seen kër yi ñu jëndoon jàppee woon ko actif. du leen mën a sauver au contraire day continuer di leen coûter xaalis. leneen leen jàppe woon actif muy seen oto moom it day continuer di leen mucc. te buñ ko bëggee jaay mënatuñ ci am prix biñ ci defoon. kon yaakaar naa léegi xam nga li tax ñu ne la ragal a risque mooy risque bi gën a rëy. nit ñi bu ñu tolloo ci situation boobu duñu am dara luñ mën a wéeru. liñ jàppe woon actif du leen wàllu ci seen crise financière boobu. moo tax commencer xalaat ci sa liggéeyu bopp da nga garder sa fonction. waaye tamit del jënd ay actif dëggantaan. bul di jënd ay mbir yoo xam ne saa boo ko yóbboo sa kër valeur am daanu. misaal oto boo ko jëndee bu génnee garage bi perte na 25% ci prix bi mu doon jar. moo tax nekkul actif donte ñu bari actif lañ ko jàppee. Robert nee na conseil bi may jox ndaw ñi mooy ñu wàññi seeni dépense ak seeni passif maximum. liggéey lu ñu mën ngir am ay actif yu dëgër. bu dee xale yu ndaw yi moom damay conseil parents yi ñu teel leen a xamat actif ak passif. balaa ñuy takk jabar wala ñuy jënd kër. ngir ñu bañ a dem ba am doom di am problème mu xaalis. bu ñu àggee foofu dootuñu am benn pexe lu dul liggéeyal keneen mu leen di fay salaire. gis naa ndaw ñoo xam ne takk nañ jabar tàbbal seen bopp ci guuta goo xam ne fekk ñoo ngi liggéey dañuy fayee bor. ñu bari buñ demee ba nekk mag la ñuy xam ne ndegee préparé wuñ seen bopp pour bu ñu retraité. bu ko defee ñuy doog a xool nan lañ mën a amee xaalis ci seen retraite.
il suffit que problème bu ndaw am rek comme kenn feebar ci ñi nekk ci seen responsabilité seen àdduna tukki. xam naa ni yaa ngi laaj sa bopp question bi ñu bari di laaj seen bopp mën naa ni sax képp ku seetaan vidéo bi ak fii yaa ngi koy laaj sa bopp mooy ni yan actif laa war a am ak yan actif laa war a digal samay doom ñu am ak ci lan laa war a investir. Robert nee na bu ma lay conseillé ci loolu teg ko ci sama gis-gis dama lay wax ni actif dafa am ay xaaj yu bari te bokkul mooy xaaj yooyu yëpp ay actif la yoo xam ne boo ci dugal sa xaalis baax na. bi ci njëkk mooy liggéey bi nga xam ne laajul sa présence physique maanaam même boo fa nekkul du tere liggéey bi di dox comme entreprise boo xam ne ñeneen a fa nekk di la liggéeyal wala boutique boo xam ne ñeneen a lay jaayal bu fekkee nag fa ngay liggéeyee yow dootuñu ko jàppee sa liggéeyu bopp waaye métier lañ koy jàppee. ñaareel bi mooy ay action comme nga am ay part ci ay société. ñetteel bi mooy ay obligation mooy lebal nit xaalis wala nguur waaye bu lay fay day ànd ak intérêt entre parenthèse loolu dafa araam ci suñu diine l'islam nanguwu ko. quatrième bi mooy ay biens immobiliers yu indiwaat xaalis. cinquième bi mooy les droits d'auteur loolu mooy li ñuy wax propriété intellectuelle comme ay musique ay téere yoo bind ay formation yooyu jaay ay seen YouTube ak yu mel noonu. juróom-benneel bi mooy lépp lu mën a doon du am valeur lu indi revenu. Robert nee na man bi ma ci gënal nag mooy dajale ay part ci ay sociétés yu ndaw surtout nag ci sociétés yi nga xam ne day doog a commencé. bëgguma nag di liggéey ci ay sociétés bi ma doon soog a commencé liggéey naa ci sociétés yu mag yu bari. nee na waaye xam naa ne du ma nit ku war a liggéey ci ay société ki ma doon mooy nit kuy créer ay société looloo tax may jënd ay part ci ay société wala may créer ay société di ko jaayaat. richesse bu bëri nag moo nekk ci investir ci société yu doog a commencé ñu bëri ci nit ñi nag dañuy ragal paaru société yu ndaw yi ndax risque yi ci nekk te loolu dëgg la waaye risque yi mën nga koo moytu wala nga wàññi ko bu baax boo comprendre li ngay def. nee na sama stratégie ak société yu ndaw yi mooy benn at laa ciy investir. bu dee ci immobilier rek damay commencé ci biens yu ndaw yi di yéeg ndànk-ndànk bu ko defee valeur am day gën a yokk ndànk-ndànk. nee na sama investissement ci immobilier nag mën naa koo garder lu mat 7 ans. Robert nee na damaa mus di jëfee conseil père riche même bi may liggéey comme employé damaa mus di xalaat sama liggéeyu bopp. ma daan yokk samay actif daan investir ci immobilier ak di jënd ay part ci ay sociétés yu ndaw noonu laa def di gën a jàng xaalis ba taxawal sama entreprise su bopp. Robert nee na nag taxawal sa entreprise su bopp duma ko conseil kenn ku ko bëggul boo ciy dugg na fekk nga bëggal ko sa bopp carrément. léeg-léeg nag nit toll ci jamono boo xam ne amul liggéey bu boobaa créer entreprise am rek lay gis comme solution ci moom waaye léeg-léeg nag affaire du demee comme ni nga ko foogee. Robert nee na 10 entreprises yoo jël 9 yëpp day tëj avant muy am 5 ans benn yooyu weesu 5 ans 10 yoo ci jël 9 yëpp dañuy échec. nee na loolu moo tax du mën a conseiller nga ubbi entreprise boo ko bëggul dëggantaan te pare pour dékku yii yëpp bu laagul foofu continuer sa métier te nga xalaat ci sa liggéeyu bopp. nee na bu may wax sa liggéeyu bopp nag li ma ci jublu mooy nga am ay actifs yu dëgër nga protéger ko ba xaalis bu ci dugg du génn. léegi nan ngay xalaatee ci sa liggéeyu bopp ni ngay xalaatee ci sa liggéeyu bopp mooy bépp dërëm bu dugg ci say actif employé la bu lay liggéeyal. di gën a neex ci xaalis nag mooy day liggéey 24 heures sur 24 te day continuer di la liggéeyal ci jamono yu yàgg te wuute. kon téyel sa fonction nga tabax say actif sacrifier sa bopp nga wàññi say bëgg-bëgg boo demee ba nekk riche di nga bànneexu ni nga ko bëggee. am na différence bu rëy rek diggante riche yi ak képp ku dul ñoom te mooy ni riche yi duñu teel a xëcc ci luxe ak confort bu dee ñeneen ñi ñoom dañuy teel a xëcc ci yooyu dañuy teel a xëcc ci luxe comme ay kër yu rafet wala ay accessoires te liñ ciy jublu mooy wan nit ñi ni ay riche lañ. dëgg la nag dinañ ci am loolu dinañ ñuru ay riche waaye du tax ñu doon ko duñu def lu dul gën a lap ci ay bor. ñi nga xam ne nag ñoo war a nekk riche ci at yii di ñëw mooy ñi nga xam ne ñoo ngi commencé ci jamono bii di dajale ay actif boobu ñuy dajale moo leen di indil xaalis bi ñuy dundee luxe. différence bi mooy ñi dañuy am xaalis noose ko ñeneen ñi dañuy am xaalis dugal ko ci actif boobu génneel leen xaalis bi ñuy noosee. intérêt bi nekk mooy ñoom même bu ñu noosee du tee actif boobu di génnewaat xaalis bu dee ñeen ak moom bu ñu noosee dañuy jeexal tàkk bu ko defee dañuy dawaat leneen lu mën a noosewaat. Robert nee na benn instant dañoo jotoon xaalis man ak sama jabar bëggoon a jënd benn auto Mercedes ma xalaat li ma père riche jàngaloon te mooy ni riche yi ay actif la ñuy jënd. ñu jël xaalis boobu au lieu mu ciy jënd oto ñu dugal ko ci benn appartement bu ñu loué bi mu amee 4 ans lañ jënd oto bi mu bëggoon ci xaalis bi appartement bi génne. nekkul ni maa ko jëndal oto wala mu jëndal boppam en réalité appartement bi moo ko jëndal oto boobu récompense la buy wane ni xam nañ ñi ñuy dundalee suñuy actif. ñu bari ci nit ñi dañuy yàkkam di jënd oto wala ay mbir yu luxe ci xaalis bu ñu leb te booy xool en général amuñu ci soxla dëggantaan wane wu rek moo leen ciy dugal parce que li ñu soxla dëggantaan am nañ ko. bu dee téléphone la am nañ téléphone boo xam ne mi ngi faj seeni soxla waaye faaw ñu rey seen bopp def lépp pour am bi xew xëcc luxe boobu nag li ci ëpp lu muy indil borom mooy réccu
bu fekkoon nag da ngaa jël sa temps investir xaalis boobu ci sa liggéeyu bopp muy say actif di nga mën a jënd li nga bëgg ba jënd leneen lu dul loolu te doo dugal sa bopp ci ay problème loolu bokk na ci secret yi gën a rëy ci secret riche secret booboo tax ñu jiitu képp ku dul ñoom loolu mooy récompense bi ngay am à la fin ginnaaw bi nga góorgóorloo muñ jël temps xalaat ci sa liggéeyu bopp foofu la ñuy yemale 3e leçon bi 4e leçon bi nag xam naa dañ koy tëb parce que amul impact carrément ak suñu société 5e leçon bi mooy riche yi dañuy créer ay yoon yu leen di may xaalis Robert nee na day seetaan télé benn bis ba yam ci histoire benn waay bu ñuy wax Alexander Graham Bell Alexander moomu la ñuy wax ni moo créé téléphone fixe bi mu ko créé nit ñi songandoo ko demande yi bari bu mënatu ko woon gérer mu dem ci benn société bu ñuy wax Western Union pour jaay leen créative boobu mu laaj leen $100,000 ci lépp borom société bi daf ko doon sax reetaan ni ko prix bi mu laaj xel nangu ko créature boobu tey jur na ay milliards de dollars nee na bi ma saxlee télé bi ma yem ci beneen histoire benn société bu daanu ñu dàq employé ya fa nekkoon yépp mu am kenn ci directeur ya fa nekkoon muy saraxu garde yi ngir mën a gis borom société bi ndax nee na dafa lépp kër lu yàggul dara te day ragal ñàkk ko bu ñàkkee liggéeyam li Robert jublu ci indi ñaari histoire yi mooy ni dalaa bëgg a wax ni créer yoon bu lay may xaalis moo gën fuuf nga doon directeur de société boo xam ne bis mën naa ñëw lépp daanu riche yi ak ci situation buñ mën a nekk dañuy créer yoon bu ñuy amee xaalis bu dee pauvre yi ak ñi nekk ci diggante bi dañuy xaar am xaalis pour mën a wut xaalis dañu lay wax ni mënuñoo créer dara lu dul ni dañoo am xaalis dañuy xaar opportunité ñëw fëgg seen bunt ñu bari ci ñun am nañ ay idées yoo xam ne mën na leen a def milliardaire waaye dañuy toog rek di xaar départ boo leen laajoon ñaata lañ soxla pour commencer xaalis bu bari lañ lay wax te réewul duñ def dara pour am ko dañuy toog di xaar mu ñëw pour ñu mën a commencer désolé ci wax la ko waaye loolu du mës a ñëw créer xalaat bu lay may xaalis nag nekkul ni da ngaa war a mel comme Alexandre créer lu bees wala créer lu garaaw pour am xaalis déedéet lim la bëgg a wax mooy ci moyens yi nga am nga créer ci yoon boo mën a amee xaalis tey ñoo ngi ci 21e siècle boo amee téléphone am internet war ngaa mën a gañ xaalis ak foo mën di nekk ci àdduna bi li muy laaj rek mooy gëstu bu ndaw te loolu mën nga koo def fi nga toog Robert day wax ni 3 at ci ginnaaw riche yi moo doonoon ñi am ay tool 1 at yi mujj riche yi moo doonoon ñi am ay usine bu dee 21e siècle nag riche yi mooy ñi am xam-xam ak information ki am information ci heure bu baax bi kooku mooy kii nekk riche te information léegi day tasaaroondoo ci àdduna bi yépp moo tax richesse kenn mënatu koo tënk ci ab dëkk wala ci ab zone suñ maam yi amoon nañ lay waaye ñun amuñu lay pour bañ a nekk riche même information yi ki nekk Amérique di am moom ngay am ci même heure Robert nee na gis naa ne millionnaires yi dinañ yokk bu baax a baax waaye tamit dina am ñoo xam ne dinañ des ginnaaw ñu bari ci nit ñee ngi souffrir ci wàllu xaalis te dañuy liggéey ak seen kéem kartan parce que dañuy yaakaar ni mbir yi day dem comme ni mu daan demee bu njëkk ba léegi duñu nangu changement bi am te àdduna képp ku changé wul beesaloo alku nga misaal bu gàtt buñ lay jox ci loolu mooy marque Nokia ay at yu néew ci ginnaaw ñoo nekkoon chef ci marché téléphone yi waaye tey kenn déggatu leen ndax dañoo àndul ak changement bi am yow tey doo war a jënd téléphone booy connecté woo dem di jënd ay 3310 parce que li nga bëgg mënu ko lii règle la ci règle yi dund gi ak képp koo mën a doon boo nanguwul changement da ngay alku Robert nee na loolu moo tax may financer xaalis ci sama intelligence financière damaa bëgg a bokk ci ñiy concurrence ak ñiy insister pour jëm ci kanam pas may bokk ci ñi nekk ci dernier sàppe yi nee na dinaa la misaalal ci ni ñuy wutee xaalis nee na ci année 1900 yi économie état de Phoenix dafa daanu woon mu ni jamonoy crise mooy opportunité bi gën a rëy ci investisseurs yi boobu fekk na investir naa sama xaalis ci ay part ak ay appartement yoratuma woon xaalis bu doy pour investir jamono boobu ñun ñëpp dañu daan njëkkante di jaay man may jënd ni ma ko doon defee mooy damay fekk kër guy jaay ma laaj borom mun ma $25,000 la koy jaayee en général day doon kër yoo xam ne mën naa jar ba $75,000 bu ko defee ma dem ci sama benn xarit lépp ko $2,000 pour 90 jours tegal ko ci intérêt $200 loolu laa doon joxe comme première avance bi bu ma paree dem ci journaux yi def publicité ne am na kër guy jar $75,000 ñu koy jaayee $60,000 nee na mënoo imaginer ñaata appel laa daan jot ci ñi bëgg kër gi ci ay minutes yu néew laa ko daan jaay ki ma jaay kër gi day kontaan sama xarit bi ma abaloon $2,000 day kontaan borom kër gi day kontaan parce que këram jar na man ma am ci $40,000 yoo xam ne di kéewu ma dara te daaw ma ci liggéey lu ëpp 5 heures de temps ci diggante bu gàtt def nañ 6 ventes ci suñuy temps vide man ak sama jabar terewul suñu xaalis di liggéey ci yeneeni mbir am nañ ci lu tolloog $190,000 ñu jël lépp ci xaalis boobu dugal ko ci sama société Robert nee na yeewu ci xaalis ci ñeenti compétence yi lay tegu bi ci njëkk mooy nga am culture ci wàllu xaalis te mooy nga mën a utiliser chiffres yi deuxième bi mooy nga am stratégie d'investissement te mooy nga xam nan ngay liggéeyloo xaalis ak nan nga koy defee mu jur lu gën a bari
troisième bi mooy nga xam marché bi te mooy nga xam li nit ñi proposé ak liñ soxla. Alexandre noonu la def ak téléphone fixe. Bill Gates noonu la def ak Microsoft. Jack Ma noonu la def ak Alibaba ak ñeneen ak ñeneen. quatrième bi mooy nga xam loi yi xam li loi yi nangoog li mu bañ. nee na li la nit ki soxla ngir réussir ci yoonam pour wut xaalis moo xam daf ko bëgg a defee ci luy ay appartement wala ay kër wala ay société wala ay part wala ay demee noonu. xam naa ne ñu bëri mënuñoo wut xaalis parce que dañuy ragal a ñàkk looloo tax école dëppoowul ak réalité. ci école dañ lay gëmloo ni waroo def faute ba boo ko defee sax dañ lay sanctionné waaye en réalité doomu aadama ci ay fautam lay jàngee. ci fakastalu yi ñuy fakastalu la ñuy jànge dox bu ñu fakastaluwul du ñu mus a mën a dox. noonu la demee nag bu ñuy wax ci riche ñu bëri li leen tere nekk riche mooy ragal gin ragal a ñàkk. ñii bénéfice lu dëgg duñu ragal a ñàkk ñii ñàkk dëgg mooy ñu ragal échec. boo bëggee nekk investisseur bu baax nag dangay soxla am ñetti compétence yi. bi ci njëkk mooy faaw nga mën a gis opportunité yoo xam ne ñeneen ñi mënuñu koo gis. ngay gis ci sa xel loo xam ne bëtu nit ñi mënu koo gis. deuxième bi mooy compétence su màggal alal. màggal alal nag du aju ci li nga yor waaye ci li muy aju mooy li nga xam. troisième bi mooy compétence su jiite ay borom xel. waxoon nan la ni muus dëgg mooy ngay jiite ñu la gën a muus. dañuy wax ni boo bëggee am xaalis joxeel valeur. moo xam nag ci domaine bu mu mën a doon. moo xam da ngay jaay wala da ngay créer. joxeel lu am valeur jot xaalis. boo bëggee doon milliardaire nag régleel problème. boo xoolee tey ñëpp xaalis ci àdduna bi loolu lañ def. misaal Amazon dafa régler problème. dafa économiser nit ñi seen temps ak seen effort. au lieu ngay dugg ci marché bi tey di wër ay marchandises. da ngay toog taal sa téléphone commandé li nga bëgg ñu andil la ko ba sa kër. moo tax borom Amazon tey bokk na ci ñëpp xaalis ci àdduna bi. lu problème bi nga réglé di gën a rëy alal ji di gën a bari. Facebook noonu la. Mark Zuckerberg problème bu rëy la réglé. te mooy ci wàllum jokkoo. Facebook mooy premier réseau social. mën nga fa am information wu képp koo bëgg. mën a waxtaan ak moom saa bu ngeen ko bëggee. pour nga trouver problème yooyu nag diglul problème yi nit ñi di waxtaanee nga indi ci solution. foofu la ñuy yem ak yéen tey di leen jox dig daje ak beneen vidéo incha allah. di leen fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. boo bëggee jàpp ci liggéey bi nga partagé ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ.